ma Sénégal ñaaw gi ni mom la wara jël ci tay ñaaw naka la sant naka dang gey sa nay sino la naka lewu yaay leer wa dafa leer bu ndaw rek ba ni kay door fi wala ba me door bañ ñew ñi yega ak ci ñi yega sino la ba nay so ba sa ni ngi dey baye gi sama gaay sama frère sa gaay ñu tok ni ci mo tole matar ko matar matar naka mu ki rek walay walay ñu gën nga xam ci era ci walay moy tek chaîne ma gis ngeen ha gis ngeen chaîne kat may non wa walay ok boy gaal jomul le wala wa non la def wa acca ñaw gi ñu les ko ok mais sama gaay matar ya ñu ngi ñu wa ok waaw jaaju Salam alaikum wa Sénégal. Salam alaikum mbokk internet yi. Salam alaikum aussi yeen ñi sétane. Fatou mo leen wa Italie, Allemagne, Espagne, États-Unis. Yeen ñi ñi sétane, ñu leen di gëreum. Message yi aussi ma ngi koy gis han. Ma ngi koy gis merci beaucoup ci félicitations yi. Tay nak dañu ñëw duggat fi dangu ñëpp xam ko ci lébougui. Nek équipe bu ASC bu mag bu reuy aussi nek fi ci tangé tay ñu ñëw certifié le secrétaire général mam ñaw ciss mam ñaw ciss nak peut-être ñi ñi sétane amna ño xamantene ñu bari ño xamantene xam nañ ko ah duñu def dara nak dañ cey baye mu nuyo bu nuyo ba paré ah ñu dem jëli yaayam mi tok ah yaakar na tante jaay tok gis na fi tam ay ñaari copain yo xamni ñu tok kon ñu baye ko mu nuyo ñu dogo jël témoignage yi dogo commencer suñu émission salam alaykoum mam ñaw malaykoum salam biram ma ngi lay fay nuyo di nuy ñi nga xamantene ñom ñoo fi tok ak ñi nga xamantene actuellement ñu ngi nekk di suivre émission bi di profito ci occasion bi aussi tamit ci at bu bes bi nga xamantene dugg nañ fi di ñaan yalla mu nekk atum natangé atum jamm at bo xamantene ni vraiment atum wirgu yaram lay doon ndax jogé nañ ci at bo xamantene ni metti na trop mais nak yalla sunu borom mo yor ay mbiram nu ko sobe lokay defey comme niko gaay di faral di waxe rek ñu ne ren mom sunu re ñaaw yalla melni daw geej donc xana ñu baxantal lolu rek di wax ne am nañ ci yaakar ndax yalla sunu borom mom moy borom lepp ñep waaw di la jaajeufal bu baaxa baaxa baax di nuyu aussi tamit ñi nga xamantene ñom ñoo duka dangu ndax tuddu nga ko ci tamit ci presentation bi parce que tay fi nga nek de refis que quartier dangu nord au niveau du nord ñu gën ko xam ci ASC lébougui ma nek secrétaire général ASC lébougui di wax aussi tamit ci touru ki nga xamantene mom moy président bi le président Pamas Gueye donc ci ndigalam lay waxé donc lool dal la amul lumay wax di gëreum aussi tamit wala mënon na ñëkke ci mom ko xamantene vraiment tay buñu togué di xalaat di wax ci ay micro bokk na ci ñi nga xamantene ñoñu dolel gën ko xam ci Seigne Moussa Diop gën ko xam ci Jantal Mara dekk ba gaaya nek ko xamantene mom daf ma gis bëggal ma bopam magal touba gi bi passé mu dalal ma vraiment defal ma lu dal suma xel dal koku monuma ko fatte ci len ak ñeneen ño xamantene nak mënu ñu tuddu seen tour mais aussi tamit gis nañ ñu ñu jappalé ci lu béré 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 mais Seigne Moussa Diop mom vraiment ñu gën ko xam ci Jantal Mara sa gaaya vraiment koku mom monuma wax tuttuma ko tuddu dal ndax lu may taxaw dafa bëtt trop trop waaw ya ñu ñu sétane de ngeen mam ñaaw nonu duggisé mais dañu gis ñaari yaayam tok ñu dem jël len assalamu alaykum mama wa alaykum assalam rahmatullah turbi orembeng tay ñew ci sa dom mam ñaw ciss kan moy mam ñaw ciss mam ñaw ciss domi tengeet la domi tangu la di juddub dekk bi di lepp ci nday di lepp ci bay di bañ kat nek responsable xalé la mais kilifa la nak nek mak taxula nek kilifa nek ndawet téréwula nek kilifa
ci jomam ci fulum lako nit soppé xémem ko yaakar ko ba tax na lepp lu mu meunti doon don tane febar la ci dekk bi sax duñu xalaat ken mom lañuy xalaat ba dinañu fi nek te bëgg ko tay yalla ci relew leen ko ci ndak yalla mo koy tege kilifa yalla mo koy def ci nit mom la ko jaklér ñu diko ñaanal yalla li ko yalla yeen ku muy yeen nga ñëmé ku muy yeen nga yeen bi oyof yalla nako ko teñal bi jaay na per mustafa watal ñu tour bi adjaratu uray mbeng waaw koku moy adjaratu uray mbeng ñu avancer gis nañ benen yaay boy aussi bu xamantene ni mi ngi tok à côté assalamu alaykum yaay boy alaykum salam tour bi fan jaay te ñu ñew set sa dom mam ñaw ciss kan moy mam ñaw ciss mam ñaw ciss moy dom jo xamni man mo wax la sori su mom man mo wax sama dom ji ma deggal dom ji ma sutural dom ji yam fi ma kayam lo dom jo xamne ken musuma kalam yu mu juddo ba tay ken ma su ñew ci man na mam ñaw def na ma nangam ci lu safal maslo am man mo sori su mom nak wax deug yalla sama xol do fess rek mu naka ñaanal rek xam naka yalla def mak mak mo am ñam ci tragé yonent bi sallallahu alayhi wasallam da la manem waaw aja fanjay yow mam ñaw ciss kon du xalé bu terrible comme ni ngi koy waxe dedet na man bu ma sey wax nit sax mu ñew na ma yaay ken ma suma kalamé yow kon buma ken kalamé yow man ko lol day deugal ba mu juddo ba tay ken ma suma kalamé mom wa deug yalla dama koy ñaanal rek yalla mo ma wax nak ci mom lu bari mo koy ñaanal rek waaw koku moy aja fanjay di yaay si mam ñaw kon mam ñaw dom la jo xamantene ni mon na xne ju bax la ci mom inshallah rabbi amna timit ñaari copain yo xamantene ni ñu ngi taxaw xamna dinañ leen jël si digg émission bi ñu avancer touti wax ak mam ñaw dengal di sa yaay bo yi wax wa effectivement deg na ko di sante yalla ndax nit mom mëno am lu dul sey wéjur donc ñom ñaar ñi tok mëna may faral diko wax mëna amna sansu am ñaar yaay ndax ki jël ka ñëk jël cadeau di maman oray mom suma lepp la donc lepp lañuy partager suma yaay jël ma tek ma ci loxom mom ak borom kërëm père Jean elen nekk fi di suñu mak vraiment ak pap tierno Ibrahim Sar bo fi jogi legui danaka tout temps ma ci keur gi moy ni mala koy hasan rek dama fek suñu keur sax may añ mu yek sama loxo ni ma kay tok donc mom dama koy ñaanal yalla yalla may ka fan yu guddu mu dem ba neko mam vraiment yalla taxawuñu ba ñu dem vraiment ba lepp lu mu bëgg ñu koy defal donc kanen ko wax aussi tamit mom suma yalla dekk ngor muy profiter aussi occasion bi di nuy suma ndiyay badara ndiyay mu dekk ngor ak sama ndiyay autiste ak ñom tan xeur ndiyay ñu fa nek ñep ndax man mom sama yaay fa la joggé ndax wakam la joggé dem ngor joggé ngor sése fi tangé mom aussi tamit dama koy ñaanal fan yu guddu ndax mu ngi wax né man mako yëram mais mom moma yëram ndax tologuñ fo xamanteni ni amna soxla bu jampa bu téwo faju ñu fajal koko lolu aussi tamit bu amé xolu ak xélu diko muñ ta téguñu pression bo xamanteni warna mëna tax ñuy dem di mbëkki wala di def lanen donc lolou duñ mënon luddul diko ñaanal fan yu guddu wërgu yaram yalla samañu wortuñu wërsegalé ñu lo xamantene ni suñu mbébét ak suñu yéene ci ñom dinañ ko mëna matalé mais dal di wax né vraiment bu doon tan yaay avant nga juddu ñom lay tan waaw doon tan yaay avant nga juddu ñom lay tan ay tamit ko wax yaay mom di wax pap sam pap mom dama koy sante diko gërëm ñu gën ko xam ci pap 6 maget 6 vraiment moñu yar tagat ñu ci am jom am fulla am fayda nango choono ba tay togul donc day demax ñew mom aussi tamit dama koy ñaanal bien vrai ka neeku fi ak neeku na ko xamantene ci aduna comme niñu wax rek bu suuf sutante dañ ko jall bari na lu may saña wax wala ma koy saña def donc mom mo may fit bob wala mu jox ma digal bob donc mu neeku xamantene aussi dama dañ koy ñaanal yalla fan yu guddu wër ku yaram xewul gu saawan baawan yalla samuñu wotuñu bañ dem ba am lo xamantene ni ci lu lew dinañ leen ci mëna fajal seen ay soxla mais dal ñom luñu wax ci ñun rek danaka li nek ci ñom mo upp comme ni mako waxe rek dem bak barki demb bu juddogul won am di tan ay wajur ñom lay tan ndax reccu ma li nga xamantene ni ñom mom lañ ma meññe af fi nga xamantene fi la dëkk dangu na dangu mom ñu massé sa yaay ñep sa yaay
ñi massé sa papa ñep say papa lañ ñi massé ak say rak ñep say rak lañ ndax ñun non lañu yaré non lañu maggé té nonu lañu faskéné aussi tamit lepp lu top ci ñun ñu tagat la ci lolu donc dama leni ñaanal vraiment fan yu gudd wërgu yaam wax né content na trop trop ci témoignage yi nga xamanténé ni def nañ ko fi ndax daf may gëna yok ci om rek waaw kon wa sénégal de ngeen yaayi mam ñaaw limu wax de ngeen tam mam ñaaw témoignage yi nga xamanténé ni wax nako aussi ci ay parents lolu moy lu rafet ñun jeune yi ah yeen ñi sétane aussi nek ay jeune li mam ñaaw wax aliko yaayam témoigné aussi rafet na trop mais kan moy mam ñaaw wa dina ñew ci mam ñaaw ndax amna kuma faté amna suma tante ju nek kër ga ñu gën ko xam ci tan roxaya mom aussi tamit boko ci ñima yar vraiment nek ko xamanteni tamit kenn la ci man mo koy ñaanal aussi tamit fan yu gudd ak wërgu yaram ak domam yi nga xamanteni suma ay domou bay lañ ñom adama ñom daba ci ñom aw ñom yeya ak ñom mas ak ñeneen donc vraiment parce que taxaway bi da rafet na wa bu ñewé ci kat moy mam ñaaw ndaw la judo tengé quartier buñ nane dangu yaro fi magé fi danaka fi la défé sama lepp ci présentation bi aussi tamit manuñu luddul di commencer comme niñ ko waxé rek di wax né fanjay moy suma yaay papa ci du son papa mu judo dangu jangé fi tamit école dangu la jangé ma fi jangé aussi tamit ba nga xamantene amna li nga xamantene moy en 36e ci la démé moma sen aussi tamit ci cursus bi nékkon na ño xamantene dañu bëggone sport don football yalla dogal aussi tamit jouer na carré kakalam ma leni remercier de passage demb rek organisé won nañ ma ci de gala donc ñooñu aussi tamit ma am ñom ay coloré da suma fa jouer tamit yalla suma yaay ji tok mom motax ndax ñom fofu lañ joggé ñow fi baye relation am ba mo man fa jouer carré pendant 3 ans donc aussi tamit suivre li nga xamantene moy lutte don ko beggone ko beggone diko def ñakuñu ko won man nak mais ndegeul way jur motax defuñu ko en tant que acteur principal parce que dañu ko don téré mais téwul aussi tamit man nañ ci gungé ñi nga xamantene suñu ay morom lañ jappalé len ci as bindu bu touti bu ñu am sur le plan administratif di len accompagner ba mettre en place une écurie depuis 2009 formellement établi am suñu récipité affilié au niveau du CNG en même temps aussi tamit bon boné dangu né lébougui tax ko né lébougui mom xamné doomu dangu day jégué ASC bi donc ñu nekk fi aussi tamit à travers suñu ay pape gorgui ciss à travers suñu ay pape dout cissé fréquenter li nga xamantene mom moy CD bi ñu jox ñoon ci ay poste de responsabilité yo xamantene dañ doon jël pour jang ba tay yalla dogal aussi tamit ñu nekk secrétaire général wu ASC lébougui nga xamné suñu mak mom mo ñu jité di pamas diko ñaanal yalla yeen bi OFC kaw ba ndam mi am muy gëna sax donc nonu dal la démé nek aussi tamit comme niñ ko waxé rek comme niñ ko waxé bo deké dangu sa quartier dalay djégé donc au niveau poste santé aussi tamit nek nañ fa am ay poste de responsabilité en tant que adjoint SE bi pour djapassé dal parce que aussi tamit santé mom mo djitu la santé avant tout donc di profito di remercier ICP bi sayer ndax bu mu fi ñëwé ak légui ku yokul ya wañi mais taxawayam rafet na lool da gis nañ dem ni poste ba mélon ak tay ni nga xamantene non lo poste de santé bu mel du dangu mel ba ñëpp di ka tag ci ay qualité de soins ci li nga xamantene mom moy xarañam ak xol bu rafetam ak yermande donc lool dal mo fi nek continuer won nak suñu jang ba amone befem biñ amé befem aussi tamit xawon nañ xawa sori tengej ndax demone nañ ba blaise diagne jangi fa pendant 3 ans ñi bisé wat amaté fi bac mansour ci di gërëm bu amansour ci établissement bi ndax fa la amé befem amé fa bac donc di len remercier directeur fa nekkon monsieur mar te genn aduna yalla yeeram ko mu nekkon ko am yermande jappal lu baax baax suñu ay études bima amé bac tamit delouwat na dakar ndax man mom dama don nevet entre dakar ak fi c'est la delo dakar aussi tamit nekkat université nekk fa aussi tamit di beukante comme bepp doomu teñge ci rek ba yalla dogal dal ñu am fa as diplôme bu ndaw rek bu ñaan licence en droit wa après ci ñëwaaté aussi tamit toguñu ñuy fréquenter école yi di wéccanté halat mais tamit don poursuivre ay études en management du sport au niveau de l'INSEP nek fa aussi tamit ak ño xamantene vraiment dañ leen kërëm bu baax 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 ay monsieur Fall marketing donc ño xamantene mënuñu wax ci ñom ndax biñ fa démé don def management du sport master 1 master 2 dañu don jappalé duñu taxaw ci lu bëré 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 bëri ba aussi tamit def nañ fa aussi tamit banen formation CIS FIFA mu nek aussi tamit filière bo xamantene c'est en management du sport bo xamantene ni niveau international ñom ñokay initier danaka ñom ñoy tek programme yépp mom lañ def récemment covid bi sax mo taxone prête que ñu arrêté lu bari mais danaka bobu sax jéxal nañ fa donc grosso modo dal lool mo nek mam ñaaw ñu retourner wat ñu wat te ngeet aussi tamit gëna taxo a sport bi ñan nak lélé ñu yëngu tout ci walu politique ci jappalé suñu
parce que man gaynañ mo maam ñam dafa graw ha gayn ngay jëriñ dafa yéme dé ha non pas yéme man bo xolé lumay wax ni bari wul dé dimay wax wa mais le deuxième site bu may togal ni bo yeso site Fallou Ndiaye bi fi ñewon jël ma peul makoy vraiment diko remercier bi moy deuxième site bu may togal di waxtana man lumay wax bari wul mais tu es le secrétaire général de lébougui ñata at nga def secrétaire général bu lébougui wa secrétaire général bu lebgui donc bimako nekkon di def bobu sax amagumone poste bi officiellement ndax actuellement ki nek président bi pamas mom moko nekkon yalla def ñu am ay suspension nga xamne ASC bi du meuna football ak état bi jamono ñu ko teje état bobu aussi tamit man ma don assurer poste secrétariat bi bien vrai que activité yi bari wul won bi ñu ñëwé ñu reprendre phase nationale ñu inviter lebgui parce que phase nationale état bobu ñu ko don footballer Dakar lébougui aussi tamit représenté Dakar région bu département bu rifisk donc biñ togaté pamas mo ne mo continuer secrétaire général mané ko du man yaw la mo ne mo dédét parce que manuñu biñ donul won jouer ya do assurer intérim bi ñu ñëw wara jouer phase nationale mën may ñëw di assurer intérim bi continuer mané ko non man masuma dem néwétat mo ne ma défal su baaxé yaw la su bodé man la donc non après mo jël secrétaire général bi géré ko ñu dem jouer phase nationale yalla dogal lim ci dogal aussi tamit ñu def liñ ci man yépp parce que tok nañ pendant 4 à 7 ans jëw ñu dem représenter la région de Dakar dignement ba tok ci pratiquement 8e de finale donc c'est quelque chose ci ay phase nationale yo xamantene équipe yi doon compétir zonal compétir départemental compétir régional ñom nga doon jouer phase nationale donc bo fu bokké massi de poule guéné poule dem ci li nga xamantene vraiment moy 8e de finale ñaka waruñu la wax loolu gatché nga la mais man tonto goma de ñaata at nga def secrétaire général ASC lébougui parce que bo xolé moment bobu la ko tambali moy ban année national suma djoum c'était en 2018 suma djoum 2018 nga fini à 2019 après biñ ñëwaaté néwétani passé c'est lañ def assemblée générale ñu jël ma comme secrétaire général d'une manière officielle ci assemblée générale c'est la ñëwé suñu première année moy daawati geej ñu ñëw ci néwétani yalla dogal suñu quart de finale suñu seigneur perte quart de finale contre teranga ñu ñëwaat benen année bi aussi tamit ñu renouveler suñu confiance japon né peut-être que première année bi ñëw nañ joom nañ def nañ ay erreur yoy ñu jangaat ci ñu mayar ñu sens ñu saisir sens bobu yalla dogal ñu ñëw année bi passé jël coupe cadet jël coupe senior ci li nga xamantene moy journal bi dem départemental yalla dogal aussi tamit senior bi tok quart de finale cadet bi tok 8e de finale wa mais damay deg toujours ñaan ASC lebougui non boy football ak mom non ciow lay am dajay dañuy xex non lebougui dafa bari ciow yow nga nek fi secrétaire général mais lan motax ñu adresser lolu ASC lebougui wa xam nga neweta nak la mayam avant ciow pendant ciow après ciow lolu mom manul ñak ci lamb manul ñak ci newetan ASC lebougui nak bon depuis ñu mu nek ASC lebougui ciow li du ñak mais ciow li yep ñun xam nañ ñoo ci ñaan da ASC lebougui ku ko xol ci juromi at yi mujj wala ko xol ci ñaari newetan yi mujjé am nañ benen xar kanam bo xamantene ñu ngi koy wan askan bi xëñna nak jamono mo tollu fofu da nga daan yor sa dom ni nga ko doon yaré ak jamono bi ni nga yaré sa dom bokul waaw jamono mo changé lolu du ASC lebougui rek ASC bëpp bo dem ñu fa fekk ay boy yo xam mais pourquoi lebougui bari ciow yow xamé newetan teñge lebougui mo ci ëpp ciow wa yow da nga né lebougui bo né lebougui bari ciow kay wacc nga mané lebougui bari ciow mais ciow bi yépp ambiance la parce que yang koy jël ambiance la ñew teug mu neex way mu neex fécce mu neex football mu neex buñu amé ndam ñu xamné am nañ ndam buñu gagné ñu xamné gagné nañu metti trop ñu and ak suñu goor ñi bisé lool dal mom kon do len xex gaari ñi togn rek bon ah peut-être que bo xolé bi néwétani commencé waté def nañ 2 ans d'après ñu tejj néwét sar bi pendant 7 ans yaakaar na né football nañ fi teranga doñu supporter yépp taccu ñu jël suñu bagage ñi bisé football nañ fi asek door ñu jël suñu bagage ñi bisé mais nak bo gisé xex am rek war nga def taxaw setu lam mo waral xex am parce que ñaare mom lu way du cioda fekk ñu jambar ka ba nopi des fois xex yu bari yu am du ñak ci ay newetan mais ay erreur la rek mais yaakaana ni dëkk bi toll na fo xamanteni ni sax boy sori nañ ci école sori bo xamanteni ni amna lu bari door ñu ko defati wa mais ak covid 19 bi tay newetan arrêté ay ci lebougui taxaw équipe tangé yépp taxaw man nak sax sénégal équipe yépp ñoo taxaw té lool lan la def ci yow mam ñaw wa xam nga ay ci lebougui yalla dafa dogal né 2 ans yi passé dañ amat benen concept benen philosophie moy que ñu néwétan jappétuñ ko football kessé bo xolé bu covid bi taxawé am nañ ci taxaway bo xamanténé néwna
newna AIC bu ko am ci Sénégal am nañ ci taxaway bo xamanteni newna quartier bu ko am ci Sénégal vraiment organisé wu di sensibiliser population bi dajale suñu fond dimbali ñi nga xamanteni covid bi léséné len directement wala indirectement dajale xalé yi di len defal ay cours du soir di len defal ay cours ci ay plateforme vraiment organisé wu no xamanteni ñun dañ jappone sax ñun ci nétan xam donc newetane bi du football bi kessé bien vrai que aussi tamit football bi dafa nek lo xamantene moy sun activité phare dañ ñaan sax football bi bondé ñu faté lepp mais aussi tamit qui adapté wu nañ par rapport à contexte bi nga donc kon AIC lébougui mi ngi jox ay aide hein ci covid 19 bien waaw AIC lébougui bo xolé école dangu bi nga xamantene fi la né bi covid bi amé ñun dem nañ fa élève bu fi nek jox nañ le bic 140 élèves ñu jox le bic jox la cahier jox la prothèse jox la gomme jox la règle jox la compas jox la crayon de couleur jox la crayon noir 150 élèves nettoyer école bi may len aussi tamit ay gel mais fond yoy fon ko jele wa xam nga dangu fi mom comme li ñi wax rek lepp ñep la yalla dogal na amna suñu xamantene ni dañoo dëkk ci quartier bi nek ay doomu quartier bi jaral len lu ne yalla baxé len dara ñom dañuy andi luñu am am ño xamantene ci quartier bi lañ dëkk bëgg quartier bi sen poste atanu lu ñu mel sen 100 francs ñu duggal ko ci ñam sen témen ñu duggal ko ci ñi nga xamantene amuñu dara liñu am moy dox ñu jël bagage yi dox ñi mëna wax ñu dajalé lepp manam fa ci soxlé mais pamass ñu ñëw ci pamass le président de lébougui pamass kañ lañ ko fal mon président pamass ñu ko fal dawadi geej jël na fi coupe de 2 ans la def première année bi jël coupe deuxième année mu jël coupe amna 3 coupe pamass kan moy pamass wa pamass dina mëna wax ci mom da pamass mo mag la judo dangu yaro dangu magé dangu ñu partager aussi tamit ci CDAIC lébougui don tok bokku ñu génération bu ñu mëna andé comme ay doomu dangu ak ñeneen mais mu nekk ko xamantene ku yaatu la nekk ko xamantene mat na jitt ndax ku ci nekk rek li nga yellol ta mom nga dina la ko jox ndax ko xamantene mo nekk secrétaire général phase nationale am à phase nationale impact ak daya bu mu am nga wara mëna jël équipe bi yobbu ko nga ne ma yobul équipe bi ndax yow bi newetan amul won ya doon yobbu convocation su baxé yow la su boné nel man pa mass la bax wessul lool donc muy nit ku bax di doomu dangu nek président AIC lébougui di nek nit ko xamantene ko meuna jël ay responsabilité nek ku goré na mais mam ñaw yow ko lay jangal communication communication ah la nga mo ma xamul dé kon dafa ñow rek wacc ci yow ni quoi no kon nañ off lolu grawul nañ off lolu comme nang wosé wax nañ ko off ya ñi sétane gis ngeen ha pam mass mo la bëgg jaaxal mais dina xamné tay ma gëna yémé wa mais pap damay dégg ñu né pap fu ne lay dugg fu ne lay génné pap mi ngi ci légui manager yow lu mo duggal ci manager wa lu ñu duggal ci manager wax na ak ci ñëlbeen bi ndax ku ne dangu di nga wax football di nga wax béré ndax béré mom dañu ñëw rek fekk fi néna bu dul won sama yaay buma téré béré heure bi damay tak ngeemb di béré ndax yag na dem ay mbapatu ko di tak ngeemb mais doomu dangu wona man tekkil sa yaay bëggul nga béré mané nga no fi mëna fi béré du ko yegg mais à chaque fois mom daf ma doon tagat ci lila sa yaay téré bayiko ñu bëgg lamb top leen di leen jappalé à un certain moment ñu xamné kat mënuñu béré mais au moins mën nañ o nit ñi dajalé leen ñu jappalé mbeuri mën nañ o nit ñi dajalé leen nañ dañ defar écurie lolu dal tanaka moñu duggal ci béré waxuma ci béré manager la wax la mo duggal ci manager parce que dégg na ya yor ay doomu dangu ya yor ay mama ya aussi amna yenen mbeur yo xamantene ñu ci ginnaw yow ya len yor te xam nga manager yombul yor aussi leader yombul surtout si walu cachet yene say man nga dem waxale ben cachet pour mbeur mbeur mi xeb lolou wala nga jappante ak mom xam nga affaireu xaliss mo graw motax man la yow lan mo lu pousser ba nga dugg ci management pour ba nga nek manager lu dugg ci lolou dal lan mo la inspirer pour nga nek manager ak mbeur yoy ndax da nga wax ñom bañ accepter wala yow ya len opté pour don ser manager ok donc liñu duggal ci lamb daan ko moñu duggal ci manager ndax dañ dem ba ci biir plus ngay dem lamb virus la plus ngay dem plus ngay gën am ambition ta manuma nek nit ko xamanteni suma duggé ci dara damay daw ba daanu rek ba ma atteindre sama objectif biñu duggé aussi tamit limu ñëk xalaat moy nañu ay kayit pour mettre en place une écurie
ci lañ jafaré ay kayit am récipicé mettre en place écrit songan gay di ñaan yalla aussi tamit mam songan yalla yeureum ko toxaré ko aljana ndax taxaw nañu lu bëré bëré ci écrit bi écrit songan buñ kay taxaw yow duggal nga sa loxo wa écrit songan mi ngay taxawal ci kayit ma nek secrétaire général bi man ma de mon déposer kayit di celebs après ñu dem def enquête de moralité bi ak président Abdou ki num tudati asgay nek vraiment ko xamantene dépense am sax joxnama ko ma dem ci Dakar li jënti combat actuellement mu nek Gambie ma koy nuyu de passage jabram nek fi vraiment fanjay mu nek grand bu bëgg lamb nekkon mako Aziz Malik donc lepp li nga xamantene ñun man nañ ko ci lamb moñu ko tagat donc nonu lañ ci duggé biñu duggé ci lamb aussi tamit ba dem out ay licence wara dem bëre ji Dakar naka lañuy def ba am combat Dakar donc ci la doon dugg di gis yene ménagère yene promoteur yi pour que suñu mbeur di am possibilité bëre ndax première année ñaar combat lañ am deuxième année bi ñu am 4 combat mais jamono covid bi ñu nga am 22 combat bi covid bi arrêté ñu nga am 22 combat 22 combat yeb yow ya ko dox parce que à un certain moment da ngay dem ba da ngay gis né pour nga am combat fokk nga dem djégué manager yi djégué promoteur yi djégué manager yi à un certain moment ñu am relation bi virus bi duggu ñu yalla dogal aussi tamit ñu def management du sport à l'INSEP et ne pourquoi pas ñu bind suñu kayit déposer cela dougalé depuis 2013 mais bu mu génné légui yagul def na fa 4 à 6 ans après ñu may sogo jël comme manager may profiter aussi occasion bi de remercier le président des managers du Bassirou Babou ak Pam Moussa Dia yalla nuko yalla yeureum taxare ka jena ak ki nga xamantene moy Max Mbargan ndax ñoñu ñoma tété def na ci ñoñ 3 ans ci képaru Max Mbargan par le job ci képaru ki nga xamantene moy Pam Moussa Dia ci képaru ki nga xamantene moy Bassirou Babou jëg fofu dalat ci nga xamantene ñoy bëgg faalu ñom grand sawru anda aussi tamit ñi nga xamantene ñoy matan jaay nek kenn nak ci man vraiment ci lamb lu beuri mu yomalal mako dalat ci ñom la xam jaay vraiment ñom ñu tétañu samñu tek ñu ci accident comme niñ ka waxe rek biñu duggé aussi tamit ñu ngi jéma def le tout pour yok ndax comme niñ kay wax yokul ya wañ donc buñ duggé bok ci ñu mu jé dugg aussi tamit war nañ mëna apporter quelque chose donc aussi di am aussi tamit ay xalaat yo am day ñu koy xalaat lu jëm ci walu sport lamb football ak lenen bi nga nekké manager ba légui ñaat at la bima nekké manager ba légui ben at la defagu ben at am nga ci ay combat yu jëru teug wala wa bima nekké manager gor gui jang la ñëk engagé ci grand combat mu nekkon vraiment satisfaction parce que aussi tamit comme nim kay gor gui étudiant mu doxone ci digënté combat mom ak boy balé bu sébi donc mu nekk premier combat grand combat yalla dogal aussi tamit mu am ci ndam mo soxé ko lol ci carte bi tamit damay sante yalla bu baax comme nima defone rek bamay commencé aussi tamit nek secrétaire général lu lébougui phase nationale a commencé alors que nit ñi buñuy commencé ñuy commencé zonal départemental régional dem phase nationale yalla dogal aussi tamit ma commencé ci kaw bu mu ñëwaaté tamit ci lamb am carte manager engagé mbeur bi bëre grand combat lol aussi tamit damay sante yalla rek mais doomu dangu kon ma soko teugul combat Non, doomu dangu instant bi mi mujjé béré bob sama carte génagul mo ramalé sama carte bu mu génné yagul et puis papa yad mi nga xamanté mo nékkul écrire lébougui mom sa jaar yaax mom na la démé wa papa yad nuko yalla xaré aljana té yéxé ñu kay ñaanal vraiment diko massaw wat yaayam bu baax mère ami diko massaw xaritam jibi ndax tay suba rek la joggé kër ga diko baax ndax papa yaade mo taxone ñu jappanté ba tay ci suba lu joggé kër ga dima tabaxal waaw di xaritam papa yaade mo tax ñu xamanté mais lepp lu may def lu ma so di liggé moma koy liggéel ta mosuma ci laaj deeram suma koy jox saré bañ dama ni nga taxaw suma xarit rek doyna ma té loolu mu ko doon def bi jëm ji la ko tay dimanche la wax tay suba kër ga la xey bu mu wacce dem diko nuyu ak soxnam papa yaade nak dañ koy ñaanal yalla vraiment sou foef ci kaw mu nekkon ko xamanté suma rakal won mu xam ko dëgg nak yalla dogal aussi tamit ci carrière am premier combat ba combat bu mujjé yépp ñoo ci and vraiment essence ci lu bari kër gi ni ñu nekk dafi daan ñew pa bi sax dafa xamanté mom danaka sa yi daan am combat su déssé 3 wala 4 jours dina fi ñew dala suma xel dama bu tit bu ragal dina ci def suma kemtu lay katan ba yalla may ma ndam suma maye safan tamit ma xamné yalla suñu borom mom lepp di borom baax nek ko xamanté né do tok ci wétam di jëw du andax ragal du andax ku gëmul bopam bok na ci ñima wax defaral say kayit nga dem déposer man xawma kenn yaay sama manager ay ñing may wax ni yeb di wax man xawma ñooñu man yow la xam yaay sama manager bi sama carte génné bok na ci mbeur yi nga xamantene ñoo ñëk def communication né jappalé leen maam ñaw carte am génné na ngeen dem jox ko seen ay licence vraiment mu nekk ko xamantene dama koy ñaanal yalla xëñ na comme niñ ko waxé rek ku sandal fess mom nga dem ndax am nañ ci mom yaakar bu wéré
di gëna massa wat yaayam ndax metna trop ndax papa ya de mom dama né dafa génn ñukay dafa laax wat ngey jikko so nga xam mais man yalla dogal na bi mi dund xamna ko bu baax xamna kan moy papa ya da na papa ya da bu baax wa mais desem foko yegge kan mo lo wax desem wax noko yegge wa desem ben manager mom mo dima laaj lu xew mo ne ko lu xew ci lan mo ne sa boy bi mo ne ko ban boy mo ne ma papa ya da mo ne ko lal après mu couper bu mu couper amna ñaari mbeur yu nek fofu yu nek jokul yi ñu wax doomu jokul ak ciatu jokul ñoñ tamit ma sen manager moy serhi hein sen yaay ooma téléphone ndax sen yaay muy dëkk rifsak na ma ñaaw dégg na papa ya dafa gañu ta bala séxé de ko né lu bëgg nga dawal ma jokul téel ma leen vraiment mu nek lu tissi man bobu sax gëwmako nonu la ñëw jël vélo bi duggu jokul vraiment bama démé aussi tamit gëm yalla rek vraiment condition yu mu gañu nak metti na trop ndax aussi tamit warna mëna tax ñi nga xamantene ño yor dëkk bi ñu léral auto yi nga xamantene dem ñu ngi garé ci tali yi difa def ay 3 jours ñu téléen fa jëlé ndax auto bu garé 3 jours ci tali lampe amul nit daw ba dal ci mom lool c'est évident donc yoy non yëpp dafa wara nek ay enseignement yo xamantene dañ ko ci wara tirer pour aussi tamit yenn auto yi bu ñu panaté ñu dégager leen wala ñu tek fa ay protection yo xamantene ni sax bu lampe amul dina mëna sam askan bi dal donc vraiment nonu la ko yégué mu metti ma trop après matan jaay awan na ma sax di mo xone dégg na nouvelle que ne papa yade dafa la vraiment mu nek lo xamantene metti wona trop mais nak bon dañuy nangu ndogal yalla sunu borom rek vraiment waaw dama dégg toujours sa waxtan sama balé ñuy waxtan mais dégguma nga wax tidiane fay de nek ci écrivain bi nek aussi mbeur bu mak deuguma aussi nga wax ci te bi nga xamantene ni fi la nek aussi yakarna ci li ci écrivain bi lan mo tax ñooñu bokkuñu ce mbeur yi nga xamantene ni yow ya doon sen manager ñooñu may sen manager ak ñu dul ñooñu parce que su fekke dama leen naral lim ñom ñep ci écrivain bo xamantene ni ya yor tidiane fay ya yor ci te ma yor tidiane fay yor ci te bepp mbeur bu nek écrivain songal ge man ma la yor parce que aussi tamit bo xolé suma relation ak ñom ñom avant ñi am mëna carte avant may am carte man ma leen defra licence biñ amé licence man ma jël sen licence dem outil ay manager denk leen ko man bima démé ba am licence sama ngor moy mom man ma dem jëli licence yoy ci yenn manager yi mais ñen ci ñom ño dem jëli wat sen licence ñoo néma am bu ko ko mënu jël ñun ñokay jël jox lako xamale mala donc am ci ay manager yo xamna tamit ñom ñoo néma ba ñuy denk li amu won carte mais yalla dogal na avant ngay am carte nga am man manu manager ba am carte duñ xaar nga ñuy laaj sey mbeur dañ la kay delo ba pare ñaanal la ci jamm ndax te ngeej amul ben manager bo fa nekké manager di ndaw di ci yëngatu ak numu metté denkon ñu sey mbeur ah bo amé carte duñ xaar sax nga neñu am sey mbeur di ci remercier lahat ñay ak ki nga xamantene mom moy mata ñay ndax lahat mom la joxon gor gueti jaan bi gor gueti sama licence gene mu amone mom mam ku waliyan sa dëkk da tuggu am nga sa carte ya ma denkon gor gi amatal gor gi yanako yalla defal jam vraiment bu gor gi amé combat ma andax gor gi ba fofu mu ñaanal ko gor gi dem bari grand combat yalla defal kandam matan jaay aussi tamit kazalika nema xalé mom mu melni mom ñumu yor sa da man mu melni ya len yor mom ñumu yor mom mata day melni man ma len yor donc mu nek lo xamanteni soti ci la rek ak dessi wa vraiment ñom aussi tamit ñu leni jaajeufal bu baaxa baaxa ba danaka mbeuri nek écrit songan ngey mom man may sen manager ñom mama ya ñom domu dangu ñom raskas ñom tidiane fay ñom salagne ñom num teudeti ñom lakale vraiment ñom gor gui étudiant xam nga bo tuddé da nga dul matalé ñep do joom sa mais da nga dul matalé ñep bu wéso aussi écrit songan ngey jokul may remercier papa ndjay sen secrétaire général ak papa ndjay sundour jël xalé yi nga xamantene ño nek jokul nama ñaaw man leen naam ñu neuma tél xalé yi te ngeej nga dëkk doomu te ngeej nga duñu jël suñu ay carte dem diko jox kenen xamal mala dañuy ñew ñu jox lako bien vrai que sax kenen kuñ koy jox manager lay doon comme man te ñu manager ñun ñepp far mais ñu neuma dañ lay dolel ci sa ndortel donc jël ay xalé yu ci melni doomu jokul yu ci melni ay ciatu jokul yu ci melni ay alpha 2 yu ci melni ay pitios numéro 2 vraiment tek sama loxo mo leni manager yalla dogal ñoom ñep ñu am ay combat ñi ci am ndam mo leni féliciter ñi ci am défaite aussi tamit mo leni encourager ndax lamb nonu la bo démé kayba limousine aussi tamit ñew néma xalaatuma sa carte génn kanen di ma manager yëkëti cartam vraiment licence am jox ma dana ko manager ronaldo ñoo aussi tamit kazaliko bu mi bëré limako tëggé ay lamb fi ëpp na 30
bi cartam génné aussi tamit mu na ma yaw mom da nga yag nek sama manager ñew aussi tamit jox ma cartam gëjoon bëré gëjoon andam ma andak mom ci lamb signal ko mu bëré vraiment dan ki nga xamantene moy boyu parcel bi jël bu reuy vraiment mu nek lo xamantene luma neex la waaw ba légui sa waxtaan parce que tay manager nga nek teungé aussi di yëngu ci lamb yag yëg ci lamb tay am ay mbeur yu mak yo xamné aussi à part écrire songane gay écrire kay bax mu écrire lébougui ama neex nek fa sogo sim nek gédjaway ñoo aussi nek ay mbeur yo xamantene ni ay Ronaldo ay gamu gay deguma nga tutulen ñoñu sa digënté ñom lan la yaax ñom sogo sim ay ama neex ñoñu ñom bayndeer wa ainsi de suite wa ñoñu mom sumay mag lañ su melni ama neex gamu gay paré que ñoo bokk génération vraiment relation rafet la ñam yu rafet xëñna dañu émos ñu may laaj ñinga xamantene ñom la nek sen manager may lim ñinga xamantene xëñna fatéwuma len ci ñinga xamantene ñom la yor ñom ñoñu yoruma len mais duñu réro ci dara ku ci melni gamu gay du dugg ci luma yegul bu ko promoteur o won légui wax ko ko mbam jël téléphone grand ñaw allo diw de lañ ma proposer la mo ci sa xalaat aw ma mom xarma yalla bayndeer mom day jekki ji rek sax di mo wona man dimbalil xalé te ngej mo waxul bopam de dimbalil boy vraiment mu nek ko am de nakou ñak ki ñaan la ama neex aussi tamit kazalika vraiment mu nek ko xamantene aussi tamit dañuy dajé lu bari di waxtaan mais xëc na ñom seen carrière dafa tollu fo xamantene amna noy andek nit ci ndortel mu metti ngeen anda ba nek ci tiatli di jogé fof di dem fanen ci man mi ñi ñew sax duma nek à l'aise par rapport ak sama nawlé manager bi nga xamantene mom mo leen yoron ku ci melni ama neex ki ko yor vraiment di ko xamantene lebu la comme man vraiment nek ko xamantene ni dañuy waxtan lu bari ci lamb ta xamna fu mu tek ama neex gamu gay aussi tamit ki ko yor di manager di ko xamantene aussi tamit daf ma tek fu kawé ta ñooñu aussi tamit fiñu joggé ak ñooñu dafa sori jaar nañ fu metti donc yoon la aussi tamit fiñu ag ak ñom li nga xamantene war nañ ko mëna am ci ñom ñu am ko to du yaax dara suma digënté ak mbeur yi nga xamantene ñom lay lim ak manager yi nga xamantene suma ay mag lañ jittuma ci liggéey bi vraiment bi sogo sim nak wa sogo sim mom minanté nañ sogo sim mam lay minanté nañ parce que mom aussi tamit suma joom fam néwon père ball la leen yoron parce que père ball aussi tamit ñi profito ci occasion bi diko jaaré wa gi jaway yépp nek ko xamantene amon na chance du toga mom CNG di waxtaan ak mom bu may wax lu bari ci lamb vraiment père ball diko ñaanal nekkon ko gëm yalla na suuf sewef ci kaw aw ekiri bu mu baye aussi tamit ñu baye xel ki nga xamantene mom mo fi joye di rafetal di sam ba lepp lu mu don tare ci ginnawam ben donte ko dañ ko don def ci kanamam ñu baye ko mais en tant que manager yakarna mbeur yi nga yor barina ekiri yu machallah ekiri yu nga dugg aussi yor fa ay lutteur barina est ce que yow préparer ngeen tay te ngeen don ben ekiri yeen ñep ngeen dajé xam nga nek ben ekiri don ben bop pour te ngeen man am champion cherche ben champion est-ce que xadjalako bi amni ku ne beurse écrit est-ce que du jour dara euleuk wa xam nga mbolo mom moy doole wa mais amna nu doole bi beure man na am ay inconvénients mais tassaro bu beuri bi aussi tamit du solution mais nañ jema def le tour rek ba encadrer ko organiser ko ndax tay bo xolé amnañ fi 6 écrit yo xamantene amnañ ay kayit ba def nañ réunion tok former ben association bi ñu wax association des écrits et école de lutte de refuse yalla dogal aussi tamit ma nek coordinateur bi suma ñom grand konaté nek ci ñom baye mo ndjay wajokul ñun ñep ñu nek ci donc ñu nek comme amna écrit yo xamantene taxaw na fi am ay kayit ki nga xamantene bamuy sumba xamoo lu ko sumbalo mëno ko simbilo donc ñi nga xamantene am nañ ay kayit donté ko forme bi mo fi ne mais contenu bi dafa xaw am vide nañ dem ñu jappalé len ci contenu kanen ku fi bëgg yëkëti waat écrit ñu ñëw laaj la lam mo la tax nga bëgg yëkë écrit bu dé poste de responsabilité nga bëgg nga ñëw ci écrit ñu jox la poste de responsabilité parce que aussi tamit écrit yu bari du ñëw bu fenn mais xëñna ben écrit kasse day metti parce que joggé jokul ñëw dangu entraînement wala joggé dangu dem jokul entraînement wala joggé mirina ñëw dangu entraînement dafa metti ak terre bi nga xamantene vraiment division na tengej ci côté déplacement day metti trop mais dal li fi nekk di 6 écrit bëgg nañ mu nekk lo xamantene fa lay yëm xamaluma la ñu organiser ko outal ko contenu yu am doole mais nak ñun ñep ben lañ duñu bëri suñu biir arène am nañ suñu association bo xamantene taxaw na di profiter ci occasion bi di féliciter wa kay ba ndax reen ñom ñoo jël pay ñun ñu jël 3e
donc waaw président kaybah bobu mu wax nonou may nuyuwale président gorgui ciss waaw mom sama way la sama gayen la mbeuri fa nek yoy yep aussi ma ngi len di nuyu fatawuma len waaw ku lim djoum ñep parce que duguna fa am ño xamanteni djel na len fa waaw kon yow mo dege sax moy tay écru yi bari na mais quand même yene ngi degu sen bir chaque instant waaw non chaque instant parce que ñu ngi done préparer le 19 décembre bu won covid bi am ñun ñep dañuy and ak kay ba organiser li nga xamanteni moy ngemba dor parce que bo xolé li mo lay won ne ci côté sport te ngeej mo ngi woné bopam pour que te ngeej autorité yi nga xamanteni ñoy état bi ñu gëna baye xel te ngeej parce que bu ñëwé ci championnat football bi TFC jël pay ñu ñëw ci bëré bi kay ba jël pay écurie songane ngay jël 3ème ci kaw ay écurie face ci kaw ay écurie lansar ci kaw ay écurie parcel sur le plan national ñu def résultat yoy donc jotna autorité yi nga xamanteni ñom ño fi nek ñu baye xel ñi nga xamanteni ñoy yëngu ci sport bi te ngeej ci côté football bi ci côté beurep bi ci côté basket bi ci côté handball bi ñu baye xel dal football ñu baye xel sport bi daf ci am solo trop parce que aussi tam ñu ci def ay résultat waaw parce que bo xolé ñaari activité sportive phare yi nga xamanteni ñom ño nek Sénégal bo né football beure nga ci tek donc ñu ñëw ci ben année équipe te ngeej jël PC football bi muy TFC écurie te ngeej jël PC lambaji muy Kayba ñu neté dét benen écurie te ngeej jël 3ème c'est lambaji donc ci côté sport ñu ci def ay résultat yu mucc ayib donc na serait-ce que autorité yi nga xamantene ño nek te ngeej ak ñi nga xamantene ay autorité étatique la ño nek au chômage ñu jappalé département bu te ngeej ci ay infrastructure dal ah parce que question bo sax mom la si bëggoon ñëw parce que tay écurie bu ma duggu mbeuruma jël rek daf ma nan tay ñi nga xamantene ñoy autorité yi nek te ngeej jappañu kan jappalew leen dañuy am combat ay ticket li ñuy jël xama jox leen ko wala ñu dem ci yeneen grand yi ñu jappalé leen pourquoi autorité yi yeneen nga dox loolu pour ñu jappalé sen lutteur yi wa bi passé rencontrer nañ maire bi Merbon maire ville bi Daouda Nia vraiment tok waxtaan ak mom mu dal suñu xel mom mo yok tax ñu gëna organiser wu former li nga xamantene moy association bi mo xon ñu ne dinañu ubbil stade bi pour que boy baña amati ay jafé jafé dem ba Dakar di bari ci parce que comme niñ ko waxe rek alliance de carte goul parce que boy bu ñuy bëré fi dootu ñu loué ay car donc lool aussi tamit da fay nek lo xamantene day nek plus mom aussi biñu waxtane mom mu ne ñenti journée dina leen ko may ci stade bo leen fa démé nak ngeen bëré amul cho amul xé amul simol amul agressé ken bo wa tingé jëm am jam bu ñëw ñu doli wat yenen ñaar mi 6 journée bu ñëw aussi dem ñu organiser ko mais nak bu fekké joxna leen ñenti journée ngeen dem ñaak fi bëré gën ngeen bëré fi ngeen ñaak fi bëré day gën ndax aussi tamit fo neena trop mais na and ak jam mais nak covid bi ñëw yalla dogal na aussi tamit mu jëwul antu mais fa mu tégon loxom bo ba lé mu fa tek nañu sa yu ko lamb ju ubé ñenti journée mom la tank mu ngi nekk maire mom may nañu ko pour ñu o ay promoteur wala ñun te ngeej ñu xol naka lañuy waxtané même bu ñuy constituer en promoteur sax tëg fo pour mëna jappalé boy te ngeej waaw yeñ ñi sétane ki moy mam ñaw ciss nek secrétaire général bu lébougui nek en même temps aussi ménagère bu lébougui écrit bi bu songane gay ak tingé jam bari na fi de nga mi makay wax sax ci souf néna mo bari na lutteur yi mu yor yaakar na nak émission bi xajna dañuy dugg suñu dernière partie mais bala ñuy sori rek ñu seen ben copain bu tok nalé copain bu dé 1 minute nga ñew matar kay ni 1 minute rek kay ni 1 minute nga am lo wax si mam ñaw matar salam alaykum alaykum salam yow yay matar ma lay matar alias mahu oui matar zo oui degle gen mo romay kabi wa inshallah lako jox ben moy dama yobale ko wa inshallah ben mo do beug may lo wi don mako may wa si yow la dess yow parel rek rouge blanc wa inshallah la lako joge mais mo kan moy mam ñaw wa mam ñaw mom mu na wax ci mom lu beuri parce que si yaram ak si tegginam mam ñaw mo ñu mak fouf mais foko fek ñun ak mom ñoy nek ensemble ñuy partagerante grand bu ñak ki ñanda vraiment mom lu bax la mëna wax ci mom mam ñaw mën nga né responsable te ngeej mais monument la dango roy way la man mom lu bax la xam ci mom té lool la koy waxal suma xamone ci mom tamit leneen tamit lool la koy waxal mais lima xam ci mom moy lu bax la roy way la ngay ñaanal nak lepp lu mu dugg ya naka sa borom sotel
waaw di ñaanal borom kër gi waaw muy pa bi yalla may ko guddu fan ak wër ak sama yaay ouray ak sama yaay ji tok waaw mais mam ñaw deug na dafa am xalisé wa no ñu ngi sante yalla mam ñaw su amé xaaliss ñun ñu am xaaliss parce que ñun ñoo ay rakam bëgg ko lool mom fonk ñu lool jox ñu cër nak ñun lool mo ñu gëna neex ci mom daf ñu jox cër cër bobu nak dañ ko ko délo ba mat est ce que dinaay may talina mam ñaw dafa nay dé no digol mom lu mu am dañ koy partager ñun ak mom waaw lepp lu mu am mom dañ koy partager déna ki su amé ñun dañuy am waaw ñun ñëpp mom ben lañ ben vrai que mo ñu mag mais feñul suñ togué ba dañuy partager ndé comme si que ay ay mborom lañ té amaay mo ñu mag fouf mom xolul lolu xolam bu rafet ak oyof mo waral lolu mais dañ koy ñaanal rek mom lepp lu mu sungu rek dañ ci and ak mom sax xamna boy bu non la ka chaine bi boy wa anam no boy boy moy ciaru galawi gogo lu nga neex lay def lu nga neex lay def moy ciaru galawi boy nu tudu gogo moy era ata ay amul fenn xormet do comprendre dal mo yay sa neexer boy boy ngeen boy dañ sonu ci loxom bi mais yo foy teje waw di ñaanal ñep rek atum 2021 biñ duggu ni yalna sa borom def jamm waw yokku xewal gi waw defal ñep jamm dal ñaaw mi mom ñu ngi koy ñaan lepp lu mu dugg rek mom ñun ci and ak mom dal waaw mom suñu ganna bu baax la vraiment di leen ñaanal yeen tamit jamm ñaanal jamm ci ñepp sénégal yalla na fi yalla def jamm def fi tawfiq waaw yu ko xewal yu sutura gi yalla defal ñepp jamm waaw lool lay koku moy maxu merci beaucoup mais on borom chaine boy wa ñaaw gis nga maxu aussi lool la sédé ci yow xamna né il faut ñu duggu yakarna suñu deuxième suñu dernière partie bo xamanteni nak du sédda waaw day tang jeur mais ñaw yeen bu luñ jëgé ci li dal ci li lebougui bu jëgé ci li dal ci li barke dembo ndjay dama dégg ñu né dendi casse affaire terrain gaay dañ ko bëgg jël ngeen no du dem wa mais qu'est-ce qu'il y a là moy problème bi wa dañuy commencé ci togon matar ndax ya bax mom wessul nit ku bax togué fi né man dama bax mom mom da bax rek motam wax lol di rak jo xamantene aussi tamit rak ju jeer la rak ju neex andal la ndax amana amna numu doon mel duma ko ñëmé sa bay toga mom mu nekk wax mu dañé dom la ci kër gi da fi fréquenté ndax mo ibrahim mom muy wax ño bokkando génération mo ibrahim di cier man ak mom ño bokkando génération mais bo ñu féké ñu nane ataya do xam ku maga ku magul suñu yaay ji tok aussi demi do ci xam ku mu jur ak ku mu jurul ñi mu jurul sax ñom lay gëna jégué ke ñi mu jur donc lolu jam rek mom moko mëna mayé kon yow fo nga yëm mu jël ibu ñew ibu kay way gay wey ibu so grand mais naka mo ibu way na ñu sante bu wër ko la jangal ata ko man mi non moma jo ay cour quoi ngay tiaane amul fan non même pas ay talibé won len bima ma jëmé lool so bobu dafa tourner quoi ah deugal mo ñu jangal lepp nak mais naka way sante alhamdullilah mais tan moy mam ñaw bon mam ñaw moy doomu dangu bon di nga owé sa mam ñaw ñu solution lañ koy owé nak fini problème buñu mënti am avant ngay wo ken mam ñaw ngay wo tout est possible avec mam ñaw wa kay tout est possible avec mam ñaw bon mu ton ni ko xamné ni ku bax la nak à chaque fois une motive bo xolé mën na né moñu mak mais mom jappé wu moñu mak chaque jour daf ñuy o diñu conseil diñu watana ñun ba ci élève yi ci gëna ndaw fi day japp ci élève yu bari kon ki dañ koy gër diñ ko gëram dañ koy ñaanal yalla yalla yokko kantan bi yokko mën mën bi ba lu mu bëgg lu nekk yalla jappalé ko ci mais comme matar man nanguma tontu mam ñaw talina bu baax sax nay de deug na non même pas alalam dako bolé xon ñi top 500 yow lu beuy damay jël xaalisam lu beuy sax faral mam ñaw de lu beuy dama koy jël ci mom sax waaw lu mu yor mom mom ko waaw ñi ñeeku mom waaw il est toujours au service de sa population waaw mais kon ibu fay tejew waaw dik di gërem wa Sami TV waaw di wax sen taxaway rafetna trop ñoo leen suivre waaw jërëjëf chaane bi tol wa ñing ci 3e bi instant bi jam mako de wa inshallah un problème merci ibu mais mam yakar na ci question bi directement rek ci ngay ñew parce que tay lebougui moy li ma la wax rek tay bu ñe lebougui ñi ngi dugg fi ñi ngi dugg fele xawma nak yene togn xawma gaayé togn man sama micro rek lay yor mom lay indi talal
tay problème terrain bi bari na amna buzz man na wax né Sénégal gi yépp sax mom lañuy wax ñu dañuy jël terrain lébougui wa lébougui né nono duñ ko jël ni na ñoko mom ñu doko ñu ñëlé ko mom yow nga nek aussi secrétaire général bu lébougui yaakar na war nga lér ñi sétane lér aussi wa Sénégal monde entier bi nga xamné ñoo tok duñu suivre nga wax lan moy problème bi ah ñun ñoo bëgg jël sen terrain wa comme niñ ko waxé yaakar na né buñ ñëwé ci problème terrain bi rek dañuy ñëw ci lo xamantene mo dominer actualité dangu donc suma démé ba ci communiquer aussi tamit da moy ci communiquer ci ndigalu président Pamas ndax fi mom dañ organiser wu de telle sorte que lepp lu jëm ci walu terrain bi duñ ko café duñ ko tiaxani duñ ci ay wax waxu parlo dañ ci wax deug ak ful ak fayda du ku nek rek mom mo ci wax et c'est la première fois man ma ci wax ni budul sensibiliser la population de bouche à l'oreille maintenant kon suma demé ba am ndigalu man ci waxtan ak nit te suma président jox mako donc dina ko meuna def comme niñ ko waxé rek terrain dangu mom yaakar na né wa dangu biñ fi ñew lol c'était en 1904 mais lu jitu 1904 dangu amna bo ñu ngi dekon geej suñu ay mamati mam donc dangu jitu na 1904 Sénégal 1960 la même état indépendance de 1904 mo jitu 1960 donc suñu ay mam biñu nek geej dañ doon ñew bo côté bi xal sa mo wotu doon fi bay boole ñaari activité ndax ku ne lebu demb di nga xamné geej la ak bay yalla dogal aussi tamit ci ay jamono geej gi di avancer ba ñom aussi tamit de quoi bi fofu doon xawa jafé ñu avancer ñew xal fi donc biñ koy xal en 1904 administration sénégalaise amulone xëjna tuba bi mom mo fi doon nek donc biñu samé wotu sam xal def li nga xamantene moy ay de quoi ci seen ay de quoi terrain bobu bok ci jamono di dox ba Sénégal am indépendance am jamono di dox ba ñew ci la loi de 1964 def li nga xamantene moy réforme foncier yi def li ñi def yépp jamono di dox ba nga xamantene état bari na lo xamantene soxla na ko au niveau du nord wa dangu suñu ay mam jël ko jox ko bu mu soxla école suñu mam Elhadji Ousmane Meng yalla nako yalla yeureum jox ko espace bu def école dangu pour mu jariñ nord bi yépp bu mu soxla armée suñu ay mam jox ko espace bi nga xamantene dina fa def armée def ko fo xamantene boko xolé sax da ngay wax ni ñi def li def ñu mëni ay géomètre dañ tek armée fo xamantene ni kawé go xamantene même bu lamp takul dina am sécurité parce que dina am visibilité ta du ta du def dara ñu jox ko état bi état soxla fi nga xamantene dafa def maternité poste de santé dañ ko jox dangu résidence espace bo xamantene def na fa poste de santé maintenant nak biñu démé ba gis né amna ben espace bo xamantene war nañ ko mëna exploiter def fa lo xamantene da fay jari ñëpp muy TF588 bi nga xamantene ni mom mo waral cioli donc biñ tolo ci lool aussi tamit ñu nat beurep bi xamne beurep la bo xamantene pour nga mom ko dafa da nga wara aw ci yoon manam aw ci yoon bi moy lan da ngay xatim keuyit nga jox ko ñi nga xamantene ñom la fi yalla tek muy nguur biñ tolo ci lool baña def lo xamantene comme lebu dafa wex du comme ni ma kay waxe ñu ne lebu yi dañ juk rek tabax donc en 1997 ñu formuler ci ay demande bind ko motiver ko di laaj terrain bi pour def fi lo xamantene da fay jariñ ñep donc awale nañ ko ci yoon jox ko administration bi nga xamantene moy administration sénégalaise mu war ko awale ci yoon du koy demander TF588 mu jox ñuko sous forme de bail ñu def fa lo xamantene da fay jariñ askan bi yeb parce que gis nañ ne bo jëlé autoroute nationale ba autoroute à péage amatul ben espace bo xamantene état war na ko mëna jël jox ko askan bi ñu ci fay ñu tollu ci contexte bo xamantene ndaw ñi bari na ta am ñu liggéey bu ngone fiñuy defalé sen bop dem def sport xawa am touti xam nga léma lolou bu fekké mo fi dess nga bëgg ñëw jël ko da fay xawa doy waar donc dangu mo sam mo xal mo wot mo ñëkka laaj ta moy laaj lo xamantene ni bu ko amé day jariñ askan bi yëpp mais ñu gis né bobu ak légui bari na ñuy ñëw di indi bay né état jox na leen ki mo mujjé ci mujjé ñëw bari na ñuy ñëw indi sen bay né état jox na leen mais bu ñëw aussi tamit dinañ xamal bu doon dëkk way kon ñu ñëm ku ñu di dëkk duñ dem jahirat duñ dem keur ndialo bay fi espace bi parce que espace bi dafa nek lo xamantene lepp ñepp la man bi may am befem ma ngi jangé blé jaj parce que moment bobu teñge ci lycée beuru lo état bi fi defon lycée sax ñu jël defi lo xamantene askan bi yépp day jari donte ka xamnañ ne ci domaine privé état la nek
donc nañ ko def lo xamantene mu yok sax domaine public am mu jariñ askan bi nga xamantene ñun ño fi nek Blaise Diagne Ndaye Diagne 6 lañ fa orienté won mais ñun 6 man ak Mariama Diallo bu Arafat ño doon dem jangi Blaise Diagne 4 personnes seen jang fa la yam parce que la école yi bëru fi suñu armée de mu ngi waji fess état bu neewon armée la fay def la dinañ xamné lepp ñëpp la bu neewon CM la fay def dinañ xamné lepp ñëpp la mais nan lay def dañ koy jël jox ko une tierce personne bo xamantene dañ koy ñëw aménager ko def ko coopérative d'habitat dem jaay ay nit jël xaar def ko sen poste après dem du ay xexu lebu ak ay tugu lore même lolu état bu ko défalone grand serigne bu lebu duñ ko accepté duñu accepté ñu jël espace bi nga xamantene da fi nek ñun ñep ñu gis ne espace bi warna mëna jariñ askan bi waxuma wa dangu de refuse ko nord bi yépp warna leen mëna jariñ si ñu tek fa lo xamantene utilité publique lay doon ñun ñuy nangu ñukay jox ben tierce personne way xexu li wax ay tugu lor non non xexu la bo xamantene xexu patriote la ñuy japp ne aussi tamit ñi nga xamantene ñu ngi andi bay donte signal nañ leen seen bay ñu japp ne bour ayu dak ya ay xëñna Macky Sall amna fuñu jaar ak mom fo xamantene ay teranga kasse la duñ japp ne mom en tant que président dina joxe lu ñu mel mais comme niñ ko wax rek xëñna ay tierce personne ñoo tok signal lu ñu mel mais nak bëss buñu demone ba tollu ci ne le président de tous les sénégalais Macky Sall aduna jëm lu wax lu arranger coopérative d'habitat bi la ñu ne ah xébi kat xéxu etni la ndax bari na nak ci coopérative d'habitat bi ñoo xamantene ay alpolar lañ mais pour l'instant duñ ko yobbu fofu dañuy dem ci terme né Sénégal benn bop la ké mënu ko xar ñaar nation lañ wax ta nation bi ñu wax aussi tamit région bo dem amna particularité tay bo né Fouta do wax lebu bo né Fatick Sahel dem ci Sérère mais bo né Dakar Sahel day dem ci lebu donc amna ci lo xamantene ni tay bu féké dañ ko nara def wa teñge foxoté lay doon donc lolu mom motax ñun ñu taxaw tém né terrain bi buñ ko momul tamit kenn gëñuñ ci ay ta dañ japp na ñoko mom dama né le 1904 lañ fi ñew ta avant 1904 da nga existé na ta ño xal ño wottu ño sam bu laaj am ño ñëk laaj ta ño laaj pour lu jariñ askan bi def yu lo xamantene complexe sportif bu jariñ ñëpp la terrain bu demo pa pour bu jup football terrain bu ex capitaine équipe nationale momu sa football terrain bu Pape Daouda Sène football terrain bu Sambakor football terrain bu Diagne Faye football terrain bu Pape Ndiaye Soare football terrain bu Adama Meng football donc ñooñu lan lañ defalul équipe nationale terrain bu Paco Boy football ñooñu lan lañ defalul équipe nationale terrain bu le défunt Karim Sega entraîner lébougui ta mo wax la instant bi ñi déposer pour la terrain bi dañ gis ni espoir Sénégal football bi day avancer mo taxul ñu ne pour mu avancer faut mu am infrastructure 2002 la ñew Sénégal dem coupe du monde ta xolal équipe dem coupe du monde majorité bi yépp ay joueur néwtan la ñew ñom Era Diouf ñom Moussa Ndiaye hein xolal majorité bi yépp ay joueur équipe nationale la donc dañ nekkon ci contexte bo xamantene néwtan yi da doon produire mais li tax mu doon produire dañu amone ay infrastructure am ay espace mais espace amatul fep tabax nañ ko nit ñi amatuñ fuñ football joueur yi ëpp terrain bi nan lañuy produire donc ñun ñu nekkon ci logique bo xamantene gisoon nañ ne buñ continuer touti waxuma la Sénégal qualifier coupe du monde de mais man nañ sa dem finale coupe du monde motax ñun wa dangu qualification Sénégal coupe d'Afrique coupe du monde bettuñu agam ci quart de finale bettuñu parce que jamono yoy 97 98 99 lepp gi doon dem phase nationale di ñew to buñ continuer won touti rek dinañ gis lo xamantene ci côté football dina am jariñ donc grosso modo loolu mo nekk li nga xamantene ni tay ci tay mo ñuy jotale ak kep ku nga xamantene ak xet bo mënti doon ci terrain bi mo nam nga ñew andi fi kayit li laaj lo xamantene mo la mag coopérative d'habitat bi wax ni vieux bi ko jité il a 63 ans avant mi gaaj depuis 1904 terrain bi fi est ce que logique rek nanguna koku ñew wara mëna jël li ci lo xamantene depuis 1904 coopérative là le vieux ki ci mag il avait 63 ans terrain bi c'est depuis 1904 ñun fété nañ suñu 100 ans nga ñew bëgg laaj terrain bi beaucoup de coopératives d'habitat pour des Sénégalais de l'extérieur. C'est 1904 jusqu'à présent, c'est 116 ans. Fête nañ 100 ans bu yag. Man biñu fété 100 ans sax xawma ñaata la am, est-ce xawma 14 ans. Kon donc lolu daf lay wone vraiment bon bu fekki indi nañ bay téego awolañ ko fiñ ko wara awalé. Ndax budé bind ñoo ñëk bind. Budé wattu ñoo wattu. Budé sam ñoo sam. Budé laaj ñoy laaj pour lu jariñ askan bi. Budé bind coopérative bi mujjé bind. Budé sam samul. Budé wotto wotul. Khalul ta lajul ngir askan bi daf ka laj pour def kay deuk way jay ka def sen poste mais est ce que waxtan gen si ak peut-être
préfet ou bien les maires yo xamanté ñu fi stengé les autorités est-ce que waxtan ngeen ci ak ñom wa yalla dafa dogal comme nima la ko waxé rek lebu dafa wéx duñ ko mëna depuis 1997 biñi nekké am xalaatu defa lo xamanté day jari ñëpp dañ na duñ ñëw rek tabax ndax buñ ko défé ñun lebu yi defa té nañ leen né dañu bind formellement adressé ak état du Sénégal pour wone que ñun li ñu bëgg donté ka sax tok nañ fi tok bo xamanté war nañ ko mëna yéyo sur le plan coutumier mais dañ na dañ kay yonalé awlé ko yon bind bi bind joté dougal fiñu wara dougal bobu ak légui cioli lu mi am am yépp xéxuñu xulowuñu dañuy bind rek muy préfet muy maire muy police képp kuñu yaakar né war nañ la mëna bindal parce que li gaay di wax rek lu way di ay da fekk ñu jambat ko banopi donc jambat bi mom mën na né ag na ci képp ko xamantene rek autorité mo xam nga nek autorité locale au niveau du département wala nga nek autorité à l'extérieur ministre fune fuñu yaakar rek bind nañ fa suñu lettre xamal la le pourquoi ñu bëgg téré ak le pourquoi bëgguñu joxo une tierce personne parce que dafa neexu ci xol nañu wante deug tay man mi awma sañsañu dem wuroso gi fekk fa espace même bu fekkon sama rakasa mo nek président difa laaj téré bo xamantene ni momu mak fouf ta man fama koy laaj amna ñu taxaw ne dañ ko soxla c'est-à-dire sama conscience ak wana ma may ma baye kak ñooñu xam na mala ta fi comme nima kay waxe rek lepp ñepp la ñun biñu bëggé fuñu dëkk sax dañu dem fanen suñu armée mu ngi ni di fess armée du dangu bu la nexé nga dem xol nord bi mag na ñëpp fi lañuy dencé armée bi bala 20 ans amana mu fess xalaatuñ ci naka lañuy def ba yok armée yi wala fa lañuy def armée tay amna boy yu bari yo xamantene pour ñu dem lycée dañuy jéggi tar yi amuñu fi lycée war nañ mëna am hôpital war nañ fi mëna def complexe sportif ta espace bi mo fi dess duñu état mëna jox mais bu fekke état bi dafa persiste né da fay def lim fu bëgg def yeen sen population peut-être tangu mën na né sax peut-être amna ñeneen ñu leen di jappalé boba lan moy sen réaction bu état persisté xam nga état mom man la yow la keneen ak keneen la parce que comme niñ koy waxé rek nit ki mom lepp lu mu xalaat pour def ko rek pour am lu mu bëgg daf koy tambalé ci li nga xamantene day anti jamm da japp nañ ne état duñ ag ak mom fofu duñ ag ak mom muy persister ndax xam nañ ne ki nga xamantene mo yor rew mi di Macky Sall bu yalla dogalé mu tokk ci nopam ci tokk bo xamantene ni vraiment ki kay wax nitu deug la dina xamné fi da am ñuko yeyo te dina ko jox ñi nga xamantene ñoko yeyo ndax tay néna la du ñun ak ay tugul wor dedet du ñun ak ay bambar wal ak ay sérel ñun la ak ay nit yo xamantene dañu ñew am yeneen ni pexé yo xamantene deppowul ak askan bi fi ne ndax ñoñu rek biñu déggé ñun liñ leen wax waron nañ mëna bayyi dem ta bu dara dul dara yaangi yor sa baye depuis 2014 baye 2014 ba 2020 6 ans après monoko exploiter est ce que baye bobu sax sur le plan juridique mëna ti nañ wax numu tuddati légitime xam na la ko mëna tuddati xam na mala donc lolou daf lay wone rek administration sénégalaise bi war nañ gëna mëna bay xel ñi nga xamanteni ñom lañuy administrer nañ gëna bay xel ñi nga xamanteni ñom lañuy administrer ta xamne aussi tamit bu élection joté moy lima lay wax rek Macky Sall amna fuñu jaar ak mom élection day jot école d'angu centre la duñu mer duñu jël suñu momer rocc suñu xol jox ko ñeneen dañuy baye cioli def élection ci jamm mu am parce que dañu wara tab ki nga xamanteni moy jité Sénégal ak ku mëna gagner lolou rek jaaru teranga la élection locale ak yenen ak yenen mais nak bu lepp cédé nak yoon la nak ñu juk taxaw wané suñu bop di ñaan autorité yi neté ngeej commencé ko ci préfet bi xamantene mo fi togal état bi ak ñi nga xamantene ñoy maire yi ak ñi nga xamantene ñom ñoy commissaire yi yépp ak képp ko xamantene personne ressource nga ko xamantene bonne volonté nga rek lepp lo ci man ngir état bi jël terrain bi attribuer ko dangu mu def luy jariñ askan bi yépp ñong la ci talalo terrain même bu doon jaay ñun wa dangu paré nañ pour 1 mois ñu dajalé lepp or wax ma grève de faim de ñu dajalé lepp or jënd terrain même bu ko état doon jaay paré nañ ñun pour jënd ko pour wone la te jox ñu jënd ka jaay ka dé pour ay de quoi jënd ka def fi lo xamanteni ni day jariñ askan bi yépp ak lu mu manti doon na nek utilité publique rek waaw donc ñun loolu moy nek suñu cri du cœur loolu mo nek lu nga xamanteni tay ñun mom mo ñu soxal mbeki wuñu terrain bi moy suñu mbeki waaw jaral nañu nak lo xalaatul mais japp nañ ne état au Sénégal suñu état la Macky Sall il est le président de tous les Sénégalais administration bi fi nek administration sénégalaise yeb la donc japp na ne fi ke nit ñi di xalaaté duñu ag fofu ndax biñu tambalé ci xex bi ba légui vraiment ñu ngay yonalé xëñna nak des fois ñu def lo xamanteni ni sax mais tamit comme niñ koy waxé rek nit ki mom do xaar ba ay bi jot ngay soga ay
manam ñu ngay jambat na fef fuñ ko mëna jambaté bis nak buñ tolo ci ay ñaanu yalla tolu fa aussi tamit yaaka na ne ko ay bo tolo ci jambat jambat donte ka li nga ay deug la te li ñuy laaj ñi wax deug fa yalla amuñu kuñu ko gëna yoyoo amu waaw koku moy mam ñaw ciss de ngeena fi mu ñëwé nek secrétaire général lébougui comme ñu leen ko waxé nek aussi ménagère si ay lutteur yo xamanteni ñu ngi basé wu fi sacrifice kon mam ñaw émission bi jeexna tak lan ngay tejé ak ñan ngay gëreum wa dañuy santat yalla bu baax di gëreum ñi nga xamanteni ño fi tok sama ñaar yaay ak matar ak borom kër gi dafa genn ak Hélène Sar mo wacce légui di gëreum aussi tamit ñi nga xamanteni ño sama mbokk yaay ñi dekk ngor wakam yof wa jokul aussi tamit duma leen faté wa Merina wa tingi gi yépp comme nimu ko waxé rek ci ubité gi di gëreum aussi tamit Moussa Diop gën nga xam ci jantal mara dekk ca gaay nek ko xamantene kumay jappalé la ak suma mak Moussa Mbaye dekk fi nek ko xamantene aussi tamit kuma yag tété la ñom bar ñom Iboulay mënuma faté le président de l'AIC ki nga xamantene moy Pamas mais aussi tamit ak ki nga xamantene mom moy Ibougay di nga xamantene mom yalla mom la dogal mu nek président commission sportive vraiment di jappalé AIC bi ci lu bëré bëré di ko ñaanal yalla lepp lu mu man ren rek yalla nako yalla defal mu man lu ko raw dewen gis nañ taxaway bi nga xamantene am nako ci commission bi nga xamantene yor nako ba yalla defal ñu ñu am ñaari coupe donc vraiment lool dañ ko koy ñaanalé te aussi tamit buñ ko défé moy yoon sax ndax ñom dangu lañu jëk ñun ñëpp dangu lañu jëk luñ fi def rek suñu bop lañ ko défal donc yow aussi tamit malay gërëm bu baax baax ci émission bi nga xamantene def nañ ko tax ku la dégg ni ngay waxé nga xamné xol ngay waxé yéene ngay waxé di wax né aussi tamit lepp luñ fi wax bu dé lu baax ñu xamné yalla suñu borom kessé la ndax ubbi gemuñ mu ubbé ko nga wax so genn te branché wo ci courant branché wo ci dara lolou kat ñu yalla suñu borom rek mom moko man donc buñ ci waxé ba jum ñu xamné lolou ñun suñu mata di la rek ak suñu doyé di mais lepp luñ fi wax luy jariñ askan bi rek wala lepp lo xamantene wax nañ ka fi lo xamantene du gëna ci xolu nit sédd ci xolam rek donc ñu xamné lolou yépp bu amé yalla suñu borom la di balu ñëpp ax nak di bal ñëpp ax at bi nga xamantene du gënañ fi di ñaan yalla mu nekk atum jamm atum natangi at bo xamantene vraiment covid bi tital ñep aduna won ngeul kep donc dina fi joge ñi ci lor aussi tamit ñu leen ñaanal yalla suñu borom ñi mu dal ñu teud ci lal hôpital yi ñu ñaan aussi tamit ñu juk ak jamm salam ñi mu dalagul tok dika fateli vraiment mu nek lo xamantene ñun ñep dañuy toka diko wax sen télé bi aussi tamit dem ba nek lo xamantene vraiment di ngeen atteindre sen ay objectif wax donc lool dal grosso modo lool la doon wax di ñaan yalla au Sénégal yalla fi yalla taf na fi jamm sax téné dangu aussi tamit képp ku ci mëna japp ba état jox ñu ko ñu def ko lo xamantene day jarign askan bi yépp vraiment ñu ngi lay talal lox bëggu ñu ci xulo bëggu ñu ci xéx jamm lañ ci bëgg ndax Sénégal ñu comme niñ ko wax rek benn bop la kenn mënu ko xaar ñaar mais tamit ak luñ mënte wax gëna jégué gëna yey té aussi tamit liñ ñi def nañ ko gëna rafétal ndax ñun ci dëkk bi lañ bok école dangu comme ñu la koy centre la té élection mo su fi am présidentielle wala local ba mu toj wala ay élection député mo mu toj bu ñëwé dinañ xamné vraiment fi dafa nekk lo xamanté bu nation bi soxla dal ñun dañuy taxaw mais tamit buñu soxla nañu état bi gëna baye xel dal lool dal lañu wax di la gëreum aussi tamit di wax né dal luñ fi wax rek ci lu baax xeb nañ ko lu bon nak ñun suñu jëm ju xébu ji la amna ko xamanté nak mënuma ko ñaaka bañu gëreum ndax dafa nekk sama jigen ñu gën ko am ci mam birom doy ñay mu nekk ko xamanté nak kenn la ci man vraiment yalla boole ñu ñuy and bo xamantene vraiment and bu am solo la ak ki nga xamantene moy yaayam aussi tamit mende diouf diko ñaanal fani gudd ak wër gu yaram ak ñi nga xamantene ñoy wa kërëm di jaar suma gaay wa Portugal diko jitalé ci Alassane Gaye ak mbeuri ma yor jël tek doomu daangu ci kanam rek mu boot ñep ndax mëno lim ñep momit mu nekk ko xamantene dañoo partager lu bari wa sama gaay la du lamb mom moñu boole dañoo bokk kon juddundo bokk groupe andano essa defando lu beure beuri bu daan daanu fi suma ñewé dina tok 2 jours billahi wallahi taala du mot lek du ma def dara mu lebugi mom yamaleu mu len dara waaw non la démé quoi kon merci beaucoup mam ñaw waaw yeen wa Sénégal yeen monde entier yeen ñu sétane gis ngeen tay seen émission fi la gënne tay dangu nek fi service ñew jël ci mam ñaw ciss di nek secrétaire général comme ñu leen ko xey bu ay sey lebougui nek aussi manager domou tangou ak yenen beuri comme nene mom domou tangou le jital mu bot ñep mu wax aussi nene ci président lebougui tout président lebougui
di mass mom aussi ñukoy gëreum warona tew sax ci émission bi mais peut-être xamna ak galankor yi ak yena problème yi motax tewul tay non la démé hein fi rewon ci Sami TV biram dumba do len ko présenter di len ñaanal yeen aussi ngeen ñaanal ñu di len gëreum di len sante ba benen yoon inshallah rabbi ba benen dimanche 17h 18h merci beaucoup jangen def contentna merci.